sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di am mbégte ak kontante ci teew ci sa kanam niñ ko baaxoo defee saa buñ màggalee ba ca ginnaaw suba ga ak Kazu Rajab di ñëw ci sa barab bu tedd bi ak sa jëmm ju sell ju màgg ji di la ziyaar si ci ni nga xamante ni noonu la sëriñ bi waxee ne dee leen ziyaare seeni soppe kon mu mel ne ay soppe ñoo ñëw tey jii di ziyaare seenu soppe di ñaan yàlla nañ ko yàgg a taxawe te yàgg la fee fekk di ñaan it bis bii nga xamante ni moom lañ génn muy bisu sant yàlla di loo xamante ni sëriñ bi moo ko woote woo ci ñëpp ñi ngi ñaan suñ borom defal ñu ci tawfeex te ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi kuréel gii nag di kuréelu Ahibahil Rafahi di kuréel goo xamante ni yaakaar naa xam nga ko ndax lépp ci sa kanam la sosoo te mboolem jéego yi ñuy dox yépp rek mën nañu wax ne yow lañ koy àndal di wax ne yoon wi nga xamante ni moom nga ñu teg muy yoonu sàkk lu baax ak bëgg lu baax ak di ca dox ak di ca wax ñu ngi lay seereel ne mbooloo mi ci loolu lañ nekk ci lañ sax guddi sax ci bëccëg liggéey bi ñu santoon dénkoon ñu ko ci daare kaamil ñu ngi lay seereel ne mbooloo mi wax dëgg yàlla ñi ngi ci dox yitte ak pasteef bu kawe ba saa su ne luñ ca def daaw rek liñ ca def ren moo koy ëpp loolu lépp day wane ne rek kon mbooloo mi jox nañ yitte joxoñ boobu nga xamante ni moom nga leen joxoñoon ci daaray kaamil liggéey bii nga xamante ni nag muy projet bi nga xamante ni projet Ahibahil Rafahi la muy seen daara ji te loolu lépp it amu ci lenn loo xamante ni def nañ ko te defuñu ko ci sa ndigal te it yow lañ ko àndal ndax la yaa ñu ci jox ndigal yaa ñu tegal xeer wi wëlbatiku yëkkati sa àddiya def ci soññee ci wax ne bu mu laal suuf boobu léegi nag mbooloo mi ñu ngi ciy góorgóorlu di ci def yitte ñu ne nag saa bu ñëwee teew ci sa kanam danañ la leeral liggéey boobu fi mu toll ñu leeral mbooloo mi ne juróom benni pàkk lañ jundool biñ tolloo ci tegu xayri ñëwoon nga teg ko yëkkati sa àddiya def ci bañ tolloo ci tàmbali liggéey bi it yow yaay ñëwaat ñaanal ñu yëkkati war sa àddiya def ci ñu lay xamal ne fi mu toll nii liggéey bi fondation nañ ko ba noppi ba sëkk nañ ko ba tàmbali nañoo mool ba mool nañ fa toll ci 4 tonnes ba incha allah bu màggal gi jàllee danañ wéyal mool yi su noppee nag ci lañ bëgg a jublu ci yëkkati ko kon moo tax dañ ne buñ teewee fii danañ la leeral tolluwaay liggéey bi ndax xam nañ ne lu la ñor la moo tax ñu la koy leeral di gën a sàkkuwaat say ñaan nga gën ñu cee dolli ñaan bu baax a baax di soññaat it mbooloo mi ñu gën cee def yitte xam naa ne sax ñu ngi ko ci def waaye ñu gën ko cee dolliwaat rek comme ni nga ko waxee woon ne liggéey bi tàmbali na jëf a des waaye wax moom weesu na kon loolu it ñu ngi ciy soññaat mbooloo mi ñu xam ne ni ko sëñ bi waxee daal fi mu toll nii moom jëf moo ci des waaye wax weesu na loolu nag nañ ci gën a takkaat suñu digg gën a pasteefu def ci yitte bu baax a baax a baax kon xam naa kàddu yi dañ koy yemale foofu di wax ne rek li nga xamante ni jot nañ ko cee defagun ci limu xaalis mi ngi toll ci 10 millions ak ñaar ak lu teg aslëf loolu yëpp day wane rek ne mbooloo mi yittewoo nañ liggéey boobu te def nañ ci pasteefu baax a baax kon xam naa dañuy wàccee foofu suñu kàddu jox sëriñ Mouhamadou Kara Lo mi nga xamante ni moom moo yor kàddu mbooloo mi su ko defee moom it mu indi ci ay kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Basir suñu boroom may ko fanu gudd lool bu ànd ak wér ba màggale ay naalam te ñaan koog moom yàlla mën na ko yàlla ñu ko defal man lañ koy ñaanle mboolem xulafaaw yi fuñ mën a nekk yàlla na suñu borom sàmm leen te aar leen
di ñaanal sëriñ bi suñu borom may ko fan wu gudd lool may ko ak wér ndax sagub lislaam bi yépp la rawatina képp koo xam ne bëgg nga lu baax ak foo mën a nekk kon yàlla na toujours ñu di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko sàmm ko aar ko di ñaan yàlla nag suñu ànd bii ñu ànd ak moom mu doon la sëriñ bi doon wax di wax suñu borom ne ko haza wa inni yawma suridaai wasu mahabbatin li haulaai ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom nu ko yëgal ne daal bis ni ki tey gërëm naa leen di ko waral mooy am nañ ci man ak cofeel te bàyyi nañ seen lépp ngir jublu si ma kon nag li may man mooy man mi àgg foo xam ne ñoom àgguñu fa ma sàkkul leen fa ma àgg ngërëmul yàlla te loolu moom lañu ñaan suñu borom def ko ci jotaay bii di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu mbooleem li nga xam ne nit dana ko am ci ab soppeem suñu borom def ko ci suñu diggante ak suñu soppee bii taalibe am na solo lool waaye ahlu tasawuf dañuy wax ne sopp moo ëpp doole ndax nit bu nekkoon sab sëriñ te amoo ci moom ak cofeel doo jariñu ci moom waaye waxtu woo jariñoo ci moom lay tax nga mën a jariñu da nga koy sopp moo tax sëriñ bi radiallahu anhu ku ne xam na ne wax na ne bu ëllëgee yowmal xiyaamatil akbar dana jariñu ci moom ñi nga xam ne dañ koo soppoon donte sax nekkuñu woon ay taalibeem waaye amoon nañ ci moom ak cofeel te ba muy lim melokaanu murid saadix da cee boole ak cofeel ci diggante nit ki ak ab sëriñam rawatina nag sëriñ boo xam ne mat na ab sëriñ ndax li nit di gis nga xam ne bu ko xoolee rek man caa wax loola toujours sariatul islaamiya moom la ñuy dénk mooy ki nga xam ne gis nga ko mu teg tànkam foo xam ne fu tegu la di wax loo xam ne wax ju yàlla tax la wax joo xam ne ñépp ca mën a jariñu la muy digle ñépp mën caa bokk jël ko la muy tere ñépp mën koo wattandiku tey loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne njariñ moom alali jullit la fu mu ko fekk rek na ko jël dal di jariñoo kon nag ñi ngi ñaan yàlla njariñ li doon njariñ loo xam ne lu sax dàkk lay doon suñu borom subhanahu wa taala defal ñu di ci jariñu comme ni nit ñu njëkk ña daan jariñoo ci ak mbaax ñu koy faral di wax rek toujours rek day mel ne ki làmp boo xam ne dañ ko taal ci digg lëndëm gunóor ya fa nekk bëgg a gis faaw ñu daw wuti ko kon daw gi nit ñi daw wuti ko rek dara taxul lulul bëgg a jariñu kon toujours nit ñi ngi bëgg lu baax ñi ngi bëgg a jariñu yaakaar ji ñu am yàlla bu ko suñu borom tas te mu doon sëriñ bu neex a àndal macha allahu rabbi koo xam ne du yëkkati boppam suufeel la waaye waxtu wu ci nekk day mel na yow lay yëkkati moo tax boo amul xel sax boo ñëwee ci jotaayam da ngay jàpp ne yow da nga am benn daraja boo am fekk moom xoolul jëmm waaye day xool jëmmi yàlla ci nit ki loolu nag ñu ngi lay ñaanal Mbàkke bu baax a baax damay faral di wax ne ku mën a sagal nitam la kon nag yàlla suñu borom sàmm la aar la yëkkati la bu baax a baax dara bañ laa dog musal la ci am ndog akum ndab comme ni ñu ko waxe woon ne sëriñ bi waxoon na loolu kon loolu ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax di soññ mbokk yi bu baax nag ci liggéey bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal lislaam te mooy daara ji ñu ngi soññ ñëpp ndax sëriñ bi nga xam ne yàlla dogal na bi ñëwee wax ko mu yëkkati addiyaam joxe ca lu bari te bëggul woon sax ku ko wax booleeg di ñu ca soññ bu baax a baax kon day wane ne liggéey bi ñor na ko lool kon nag ñun lay dëgëral suñu cofeel ci moom mooy ñu fexe ba daara ji buñ fiy ñëwaat déwén incha allahu rabbi buñ mënta wax ne caabi jaa ngi it ñu mën a wax ne tuutee ci des loolu nag kenn ku nekk ci ñun xam nañ ne ku ne am nga xolub defar daara ji yépp waaye fa ak bëgg nekk xëy na ak man àggu fa waaye kenn ku ci nekk la nga am mu néew mu bari nga def ko ci daara ji incha allahu rabbi ñu ngi ñaan suñu borom may ñu fekke waat ko at yu bari suñu borom nangul ñu jéego yi nga xam ne ñëw nañ ko fii ak yi nga xam ne ñëwoon nañ ko ci bis bi ko jiitu suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu kenn bañ a manqué am nañ mbégte bu baax sëriñ bi di jégglu ci kàddu yi ndax ni ko mbooloo mi sàkkoo woon gën naa jot nii ma ko jotale te gën naa rafet comme ni ñu ko waxee waaye ki ko doon wax rek moo ci lottu ñu ngi jégglu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu sëriñ bi gisal ko ci nuyoo bi ak ñaan gi ak siyaar bi ak cant gi yépp
teg ci sëriñ Moustapha Bousso mii nga xam ne moom it kenn la ci mbooloo mi di kenn ci sëriñ bi mbooloo mi tey jii am suñ soppe boo xam ne wëllëral ci sëriñ Ahmed Rafaay mii muy sëñ Maxtaar Fay noo ànd ma nga ne toog mi ngi lay siyaar bu baax di nuyu sëñ Mbudu Mbàkke bi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi ak secrétaire bi muy Mbudu Njaay mii doon wax kon noo ngi sant yàlla bu baax di wax kàddu yu gàtt rek incha allah ndax jitaay bi yàgg na waaye jitaay bu yàgg bu mel nii tuyaw ba ju yaatu doo nga lay jural ci jitaay ba loolu rek la koy jural loolu kon lu am solo la mu mel ni sëñ bi moom li muy faral di wax ak li mu bëgg ci ànd bii ak yëg-yëg bi muy am day wax ni mbooloo mi saa wuñ teewee ci kanamam bu ngeen waxee bu ngeen waxul yépp soññ ngeen ko ndax day gis ci mbooloo mi ay nit yu wuute yoo xam ni ay mbooloo mi responsable lañu nit ñu baax ay nit ñu am xam-xam nekk mbooloo ñooñu bu ñu àndee nag ñëw ci seen coobare nee na loola moom ab soññi la koy def ñaareel baat moom mii mi ngi leen di xamal ni daa weesoogul dox bi yónnent dañ koy yónnee dañ koy woo di ko yónni ba léegi moom mii sëñ bi loolu nag bokk na ci di tax sax lanu nesaroon bëggoon bu ñu toogee fii ginnaaw tàkkusaan waxtaan timis ñu ñaan dem am naa yónneen bu mel noonu ci la nekkoon kon loolu ay nit bu ñuy ànd ngir yàlla lenn lu ci nekk rek seen jubluwaay ak lu mën a doon yàlla rek moom mooy tax di ko gërëm nag bu baax ni ko mbokk yi waxe ndax liñ bëgg ci nit rawati nit koo xam ne dañ koy askanale ci lislaam mooy ni muy dunde noonu lay waxee ni muy waxee noonu lay dunde te yàlla defal nag ko su ko defee kooku day neex a comprendre lool nga xam kii fi mu jëm ak ni mel nga ànd ak moom ca noona te yàlla def nag moom na muy dunde di ko waxee noonee moo fi dajal nit ñi moo fi bàyyi nit ñi ñoom ñépp di xamal ni nag mbooloo mi am nañu ci ñëw tey ñoo xam ni dañoo bëgg na fas jaayante ak yow jébbalu ñu ngi toog maa ngi koy wax suñu sawal léegi muy xalaat ba xam nu ñuy def waaye daal ñoom ñu ngi nii toog yóbbante woon ma ni nañu wax sëñ bi ni am nañu ñëwoon tey jii daal ngir bëgg a jébbalu te su ma noppee nii dañuy jox sëñ bi mu def kàddu yi muy joxe kon su ko defee daal loolu doon naa la ko yëgal di soññee bu baax nag di soññee bu baax a baax nag ndax mbooloo mi mbooloo la moo xam ni yaatu na lool am nay jàmbaarit yoo xam ni sëñ bi léeg-léeg ñu jaayante def lu am solo loo xam ne day mel ni sax mënuñu ko ñu ngi ci biir mbooloo mi te genn wàll gi ñëwuñu fi ñu toll nii bëgg gi léeg-léeg day ëpp sax man-man bi waaye bëgg gi def lu baax sottal ko ndax boo xoolee anwaan biñ jox mbooloo mi rek ahbaau rafaa'i li xidmatil ilm soppee si am rafaay yoo xam ne dañuy liggéeyal xam-xam ndax dañoo xool gis ni li la booleeg mbooloo mi xam-xamu islaam booy jàngale la ba tax na ñi nga xam ni ñi ngi bokk ci yeneen tur yi ñi bokk ci yeneen jamaat yi te diñu wax di yóbbante ci yow ñooña dañ lañu réer te topp gi ñu lay topp du imaama gi de waaye defin bi jàngalin bi nga xam ni te li tax mu dugg ci xolu nit ñi mooy kii wax ngir yàlla mu génn ci xolam yamale ci ku ko dégg ak ku ko déggul doon te bëgg na ku ko dégg nag waaye fokk yàlla dugal ko ci xole ñi nga xam ne seen xol mi ngi dund ba léegi daa am boroom xol yu dund nag ak boroom xol yu feebar ba ci des nag nañ ci yàlla musul mooy xatamallahu ala qulubihim boroom xol buy dund bu ne am na fii ci mbooloo mi koo xam ni léegi-léegi sëñ bii mi ngi mën a sëñ bi moo tax muy julli jumaa léegi te mi ngi fexe ba di yaatal xutba yi ba ñu baree bari léegi dañ ko koy laaj keneen wax leneen loolu nag
dafa bokk ci li jamono soxla léegi jikko yi soppeeku na jàngale pur et dur jafe na léegi kon wax nit ñi dëgg koo xam ni lii moo dëppook alquran alwaqia nit ñi dañ ko soxla kon fu ñu ko gis nag dinañ fa dem ñi am sens su dem fa dañ fa dem loolu moo fi indi nit ñi kon yéen it loolu laa doon sànni ci ay kàddu rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen dokkeel te di leen ziyaare di leen baalu xaq bu baax di nuyu ak a ziyaare sëriñ bi di yëkkati kàddu rek ci ndigalam waaye li fi jot a jiitu ci kàddu doyoon na sëkk wala fi ñu di ci yëkkati ay kàddu yi fi jaar doy na waaye ndigal moom am murit mu xasee joxe sañ-sañ boppam ci kilifaam moom bu ko joxee ndigal daa war a jëfe noo ngi leen nuyu bu baax te di leen sant tey rafetlu kàddu yi fi jub tey jëmale kàddu yi rek ci fi sëñ Lo mais daaneele léegi te sëñ Mouhamadou Habib kay jaaraat fi muy lu jëm ci wàllu liggéey bi daara ji wax yi ak niser yi ak bëgg-bëgg yi bari na waaye daal li ëpp solo mooy kenn ku nekk la nga man dëgg la naam yaa ngi koy def waaye bu kenn yem ci loo man rek da kenn ku ne góor-góor li def la nga man ak la nga mën ndax kenn ku ne lay yittee boppam joo xam ne xaaru ca kenn bu xoolee léeg-léegi ak songu gu rëy lay doon waaye daf koy daaneel lu tax mooy yitteel gu ko yitteel ku ko xool ci kërug boppam léeg-léegi mu am lu mu fa sumb loo xam ne lu rëy lay doon waaye yitteel gu mu koy yitteel mooy tax doxin wa day gën a bar kon nag liggéey bee nañ ko jàppee na loola kenn ku ne ci noonu def ko muy sa sémbu boo xam ne da nga cay doxe ku dem ma dem ku demul ma dem bañ a yam ci yenn yi ñuy laaj rek ni ma ko waxee léegi daal nit moom na def ba def lu mën ci liggéey bi mooy tax mu àgg fi mu bëgg ñu àgg fa ndax mastataatum dafa am fattaqullaha mastataatum am na waaye yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi am na mooy benn bi daf na nga ragal yàlla sa kem kattan benn bi mu jox la ndigalal ne la ragalal yàlla dëgg ragal kon liggéey bi it doxe ci kem kattan mën naa am ca njëlbeen waaye fi ne nii moom toll na war naa weesu fu ñu doxee ak suñ coobare rek nañ ci doxe luñ man ak luñ mënul dëgg la nag kenn du forcer kenn naan ko yëkkati sa nangam waaye daal nañ baral jéego yi bu mu laal suuf ja sëriñ bi waxoon daal war nañ koo firngeel ci doxin bi bu baax a baax a baax a baax ndax néewut bu mu laal suuf ba noppi fas sa ay loxoom waaye dafa yëkkati loo xam ne daf ko caa def bëggutoon ko tudd te it defaat ca te insha allahu wóor nañu ne du yem foofu li fi ak liggéey baa ngi dox daf koy ànd ak ñun kon nag ñu nit nañ fexe roy ci moom di def ak a defaat te def yi ñuy fexe mu jege donte nag jamono am na nu mu tëdde waaye daal sémbu lislaam moom boo xoolee warta xàmmee naqariwaayu jamono ak neexaayu jamono dangaa war a songu rek te doxe sa ak pas-pas suñ borom fekk la ci ak ndimbalam li kon foofu lañ doon jëmale kàddu yi noo ngi rafetlu kàddu yi fi jaar yépp di leen sant di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq góor ak jigéen mag ak ndaw ak fu ñu mën a bàyyi ko di
abbu sëñ Modou Habib kàddu googu mu wax rek bi ñu xëyee daal yëndoowuma woon ne dama war a dem fenn fu dul toog fii nekk bokk yi bañ ñëw ñu saafonte waaye ni mu ko waxee rek moo ci nekk li leen tax di ñëw moo waral léeg-léeg it kenn na ma ñëwal dem kam soob loolu rek la maa ngi koy jégalu bu baax di leen gën a feddlil sama kóllëre ak sama cofeel ci yéen ñépp di dellu di leen feddlil ni leen lii ñuy def muy at mi ñu daje ci yaari yoon bari na lool buñ seetee jamono tënk-tënk yim làmbool ak jot nim néewe waaye nag xam nañ ne daje gi nii di gisante ab joxañ la rek waaye umpante mu amul ci suñuy diggante yàlla na yàlla gën a dëgëral ànd bi gën cee wàcce barke te musal ñu ci ba faw ci seytaane ak yami liggéey ci mbooloo mu ni demee nañu ko daan waxe rek lañ koy waxe mooy ñu ni demee nga xam ne buñ demee bay tàggoo ci jàmm ci ngay xame ne fi ñu jógee wuute na loola lépp di yàllay kese ñun lañ cay jàng rek mooy soññi bi sëñ Modou Habib Gaye wax léegi rek ndax su boobaa am na ci ñoo xam ne xàmmee naa leen ba mën a làqutu am na ñoo xam ne xàmmeewuma leen ci genn xàmmee gi dëgg-dëgg ba mën a làqutu kon day mel ne foofu mën a taxaw rek am na ñu lay gis loolu moom xam nañ ne sasu diis la waaye ngeen boole waale ci ay ñaan rek yàlla bu kenn tërëf yàlla bu kenn fakk taloo di gën a soññee rek ñu gën a dëgëral ànd bi ndax mbooloo baax na lool waaye leen di jox doole dëgg-dëgg mooy booloo li ci amagun yàlla na dolliku sëñ bu mag bi nag waxoon na ne li koy dëgëral tënk na ko ci ay waaraam ma fàttaliwaat ko nee na mooy loo xewle wax ko te bu la waxee aw xewam nga dem ca booy àbb ko te bu la àbbee soo amee nga aal ko booy leb ko te bu la lebee soo amee nga lebal ko booy ñaan ko te soo amee nga may ko booy dénk ko foofu nag taxaw na fi tuuti néewut booy dénk nga dénk ko waaye yaakaar naa ne ku la yàgg dénk ngir wóolu la du ñàkk bis nga ne ko téelama lii ma dem sa dikk nee na safaanub loolu nag mooy xeex ak suñ noon bu mag bi inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa nee na moom su la waxee aw xewam bu ca dem te xewu seytaane du seytaane ci boppam léegi ci jamono ji mooy taxaw di ko woote waaye bari na ñoo xam ne la ñuy woote seytaane moo fa nekk buñ la ci woowee lànk leen booy ñaan bu ko ñaan te bu la ñaanee nga lànk baat yooyu la jëfandikoo wala yu ko gën a tar sax booy dénk bu ko dénk te bu la dénkee lànkal booy àbb bu ko àbb te bu la àbbee bu ko abal ba yi ma jëkk a tudd yépp daal seeni safaan kon bokk loolu rek mooy mbir mi li ñu boole nag muy yàlla kese moom moo ci gën a metteeti ndax ni ma koy fàttalee léeg-léeg ku nekk ci jaamu yàlla ci pas-pas bu dëgër buy jaamu yàlla bu mu jéem a xam lam ca war a jële waaye na xam rek fa mu ko teg kon baatub xam day dugg foofu kenn ku ci nekk bu fekkee àlluwa ju lëw la yoroon jàng du jeex jàngi moom mën naa jeex waaye jàng du jeex koo ci xam ne nag àlluwam jotugut a bënn mu fexe ba fa ko gën a jege te ñu fay jàngale xam-xam mu dem taataani fa
te fas yéene lu mu fa dégg ci lu ñu war a jëf mu fas ko yéene tàmbale jëfe fa saasa bu dee lu ñuy tere la mu fas ko yéene bàyyi fa saasa amut yéene sax bàyyi mu amut yéene fas yéene jëf boo ko déggee lu baax la waaye bu dee bàyyi moom bàyyi rek la moom fa saasa moom kon boog ñu gën a dolliwaat jéem a jàng ba xam ndax am na ci yoo xam ne ku xam tuuti du ko sañ du ko ñeme Sëñ Mbàkke Buso bu fekkee daawu ko wax lu bari it mas naa wax ne ñàkk xam moom ak nguur la ndax ku xamut lu ko neex rek def lu ko neex wax su boobaa nag ki fi yàlla indi woon ci kaw suuf si mu war ko fee nekkal mën nay dox nii rek waaye nekkatu fa muy ak nite nit balaa nite dëgg-dëgg day xam-xàmme xam-xàmme nag kenn ku nekk fam ca toll mën na caa am lam tollool tey jéego nag jëm fa gën a kawe loolu it nañ ko fàttali gën cee soññu njaboot gi bu baax a baax ak fu ñu mën a jëm ñu yóbbaale ko fa liñ ciy dolli rek mooy ñaan jéego yi bokk yi dox ak fu ñu mën a bàyyi ko yàlla na doon tuyaaba tànki dellu yi it yàlla na ko suñu borom def tànki tuyaaba te wane na waat nu bu soree ba sori déwén te kenn bañ ko wuute kenn ku ci nekk ànd ak ku wér soññe bi ci liggéey yi moom ñi ngi ci waaw góor dana ca baax waaw leen góor foofee ngeen di dem ci daari kamil ña ngeen fay fekk amu ci kenn ku du taseeg man te duma seereel seenu taxawaay foofee yëg nañ ko fa bu baax a baax a baax a baax a baax yëg nañ ko bu baax yal na man bi gën a dolliku te njariñ yi yokk ñi nga xam ne xamaguñu woon nu mu demee dañ ma fer laajoon liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa fi la ko bàyyi woon bari na liggéey bu ñuy wax liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye bu Sëñ Tuubaa bàyyi woon daaray kaamil ci la bokk ndax ba mu ko sosee bu bisub tey ji musta dakk kon bokk ku ca def dara boo doonte bokkoo ci ñay toog di jàngit yaa ngay fexe ba ñay jàng mën faa toog ba mën a jàng loolu itam lu am solo la kon ñoo leen ci gën a soññ bu baax daara ji moom lañ ci wax doy na sëkk ñi ngi ci am na sama mbokk moo xam ne da daan liggéey ci ciment daana wax ne deesut laaj tabax bii ñaata fan lañ ko tabax ana ku ko tabax la ñuy wax benn mu mel na mu war a mel wala mënut na mu war a mel te Senghor li tax ma di ko tudd sax mooy da doon wax ay xekam yu yéeme am na ku mu doon waxal koo ko yàkkam te mu ne ko ndànk mooy jàpp golo ci ñaay waaw garab ne fi garab ne fële te moom du daw day tëb di dal ku ko bëgg a jàpp ndànk rek moo lay say jàpp danaa jëfandikoo waaye loo xam ne maa ngi ko dégg si Modou Racine Ndiaye koo xam ni kii dañ ko doon bëgg a may soxna ñu jox ko ab dig bu xaw a sori ci gisam ma nuyu sëriñ bi sëñ Modou Racine doomi sëñ ma bañ Njaay la mu delluwaatal ma ca gannaaw ca la doon wax ak kii fi toog ni kii daf ne daa bëgg ñu jox ko ci weer wi ma ne ko tey nga nekk ba weer wala ca wàllaa di ñëw mu ne mënu koo nekk ma ne ko waaw yow mbaa am muñkat nga loo xam ne bu ñu la ko joxee duñu la ko laajaat fekk àllaaxira mënoo nekk weer wala di ñëw ca kanam ak wa ca topp mbaa am muñkat loo xam ne nag bu tàmbalee ñaanuñ yàlla mu jeex léegi nañ ko def tepp rek ba ba muy àgg te ni mu ko waxee dama koy fàttaliwaat lu ci waay man rek def lu ci waay munut it na jéem a def rek te xam ne lu ñu koy bindal fi barab la te dana ko amal njariñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi